yàlla dana ko toroxal ba ñëpp xam ko tarixa tijaan yi ne ku ko jàpp bàyyi ko doo dee ci islam yow imaar laa wax yow Omar lan Sall la waaw su fekkee jëlal nga tarixa tijaan bàyyi ko doo dee ci iman doo dee ci islam ci kéefër ngay dee su fekkee jëlal na ko yonent bi moo ko garantir Seexu Tijaan te gëm nañu ko Maodo wax nañu waaw kon na nga def attention bu baax yow ak ñi la gémb ñëpp nag asalaamaaleykum wa rahmatullah wa jaadiluhum billatii hiya ahsan waaw góor gi moom magum juróom-ñett fukkat wuti juróom-ñeent fukkat yàlla na ko yàlla suñu borom dëpp balaa dee ci lii li gëm-gëmam bi ak tooñ ji mu ci boole di tudd nit naa Omar Sall yàlla na la yàlla melloo ne Omar Sall bala ngaa dee de waaw imaan bi Omar Sall am ak tawxiid gi ma am ci yàlla nga am ko loolu de laa lay ñaanal bala ngaa dee xanaa doob Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa kay ab tijaan la woon bi mu xàccee yemul ci xàcc rek yem ci daa diri tijaan yu bari la xàccloo léegi la mais Sénégal tijaan yi dañ daa xàcc ñun ñi ñëpp suñuy maam ay tijaan lañu woon murit boo fi gis maamam tijaan la Ibaadu Rahmaan yàggu fa murit boo gis Sénégal maamam tijaan la ñu dem bay tëkkale murit ak tijaan yi su fekkee tijaan yi leen ëpp murit yi leen ëpp Pastef murit yi leen gën a dëggu ci li ñu nekk murit yi ñoo leen gën a dëggu ci li ñu nekk ëpp leen Pastef ëpp leen ay ngëm-ngëm lépp ak li ñu nekk lépp nag ñoom ñëpp nag yàlla na leen yàlla dëpp ci loolu ñu topp alxuraan ak sunna waaye yow Cheikh Ahmadou Bamba ab tijaan la woon daa gën a yëkkati ko bi mu xàccee ndax bi muy ne ci tijaan gi bëriwul mbooloo mais bi mu xàccee daa bari mbooloo defe naa li ñuy wax naa ay kër Sëriñ Tuubaa ci àll bii sax doo ko dégg ci kër Cheikh Ahmed Tidiane wala kër Alaaji Malik bu dee Sénégal guuguut ñoo leen ëpp doole fuuf dàq leen a joxe ëpp leen i moyen te dañoo xàcc loolu kay du dëgg loolu du dëgg kon murit gi du dem fenn te murit gi ëpp doole Tidiane fuuf Tidiane a gën a bari Tidiane ñoo gën a bari mais murit yi ñoo leen ëpp Pastef fuuf ëpp leen aw fit ci li ñu nekk ëpp leen aw fit gën leen a ñeme fuuf lépp na alxuraan ak sunna mooy dëgg yàlla leen ci yàlla yóbbu ñoom ñëpp mais Serigne Touba mi xàcc bi mu xàccee yàlla da koy yëkkati ci lépp nag yàlla da koy yëkkati ci lépp ba fi mu ne boo nee Cheikh Ahmad Tidiane ak Serigne Touba di leen tëkkale ñu duma la Sénégal ku leen tëkkale Sénégal ñu duma la am na foo xam ba leen fa tëkkalee ñu duma leen Serigne Touba du moroomum Cheikh Ahmad Tidiane loolu rek doy na sëkk wasalaam lépp nag topp alxuraan ak sunna yàlla laa leen yéene ñoom murit ak Tidiane ñu def ko ndax mooy dëgg waaye li ma bëgg a leeral mooy Serigne Touba daa xàcc ci Tidiane dem ci murit te murit yi ëpp doole Tidiane yi fuuf gën leen a ëpp Pastef dàq leen a joxe ëpp leen xaalis fuuf nañu waxante dëgg waaw Tidiane yi nag leen gën a bari waaye li murit yi mën a dajale Tidiane yi mënuñu koo dajale li murit mën a dajale ci weer Tidiane at la koy dajale wala du mat wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. maa ngi nuyu maj bo beneen yu ñoo fekk fii ñu ne ba Moussa Fall kii moo ñeme yàlla kii moo mën a wax loolu dëgg la kii bee moom axe bi la waroon wax contraire bi la waroon wax islam mën na jiitu islam nekk diine islam nga xam ne ko jàppul ne ko yéeféer ngay doon inna diina andala islam kii ñëw di fendi kii ñeme na yàlla de kii dima amul xel xanaa moo tax kufur bon kii kéeféer moo nekk ci xolam moo tax bi waxee nii parce que bu nekkoon nit doon xalaat rek xalaat ne Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi islam wàcc moom ak saxaaba ñoom yëkk a nekk ay jullit xamuñoon tarixa bi nekk nañ fi ba jóge fi xamuñ tarixa bi ñeneen nekk ba jóge fi tarixa nga xam ne benn waay bu taxawal rek te loolu mu wax du dëgg Yonent moo ko jox Yonent dootul ñëw moom koy tarixa boobu da wala takfiir def kii wérul de kii moo ñeme yàlla ñu mën a wax lu dëgg mais ñoom nag ñi comme que nit ñi dof ñi nga xam ne bëgguñ dara ñoo leen topp ñi loolu lañ leen mën a wax bañ topp la parce que ñooñu képp ku topp li gëm li dof la man dama est-ce que nit ku am iman xolam am iman sax tuuti dina topp dina gëm kii parce que nit ki mënta man gëm ñaar de mën a gëm islam gëm seen tarixa bi ak liñ ci wax loo xam ne du kitaab du sunu dara nga gëm ko ak liñ ci wax yëpp diine moom benn la mën a doon islam kese waaw mënoo fas islam fas tarixa bi de waaw kii nag li muy wax moom tegul ko fenn waaw dafa waroon a wax su waxoon islam wa man yabtaghi ghayra islam diinan falan yuqbala minhu képp xam ne dafa sàkku leneen lu dul islam yàlla du ko nangu waaw diine daal ci yàlla mooy islam waaw keneen ku sàkku leneen loolu la waroon a wax
ki day fontu de. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jaadilhum billati hiya ahsan. góor gi li mu wax ni loolu lañ daan wax de. loolu de seen yoonu tarixa tijaan moom loolu baat boobu loolu lañ doon wax de. li mu wax nii de yàgg nañ koy wax. xam naa nag booba li ma yaakaar ñu ko li tax ñu ko daan wax gaw ci nit ñi ba nga xam ne ku ci dugg dootaa ñematee génn. waaw ay nit ñaa ngi dugg sax ci diina islam di ci génn te taxul yàlla toroxal la xanaa yàlla moo ëpp garaat keneen ku mënti doon waaye xam nga bu njëkk moom nit ñi moom loo wax rek kenn du weddi dañ naan waaw bu ko defee nag nga jël nit ñi gaaw leen ci napp leen loolu la rek waaye baat bi muy wax nii bu fekkoon xam na àdduna bi ni muy doxee fi mu toll nii du ko wax sax jarul sax mu di ko wax ndax bu jëkkoon ñoom daal dama yàgg ne sax seen xel daal di sa gudd waaye ba seen xel guddoon dëgg-dëgg am na ci yoo xam ne sax daanaka jaratul wax léegi ci àdduna bi ni mu demee déedéet puisque bu jëkkoon loo wax liñ ci teg rek mooy li pël di wax gongo waaw léegi nag loo wax gars yi dañ koy analyser xool ba xam yow li nga wax dëppoon ak charia wala déet rek ak kum manti ko doon ku ne léegi loo manti wax dañ koy analyser xool ko te ci kanam la jëm du nekk jëmul ci gannaaw lii muy wax moom bu fekkoon ne moom xelam gudd na dëgg kàddu gi sax du ko wax jarul mu di ko wax waaw dina ci laa ma gën a foor fuuf nit a ngi dugg ci ba mu nekk mu génn ci te taxut yàlla teg ko leen toroxal déedéet comme ni mu ko waxee nii non moom xëy na fa mu lay xaar ca kanam la ndax sàcc bu du raw la jarul yàqi nelaw jaru ko de lii muy wax de moom jaru ko de waaw nit na lépp lu waaye di wax lu jëm ci diina islam moom boo ko tënkut ci ñaar yii alquran ak sunna boo ko ci tënkut yemale ko ci la nga wax gars yi dañ ko xool de force lañ koy seet nag ba xam waaw waxuma la nag moom il faut nga dëppale ko ñaar yooyu rek alquran ak sunna waaw li Oustaz Oumar Sall di wax rek sunna doxut day daw li mu wax dëgg la de ndax fi mu ne nii bu fekkoon ne ñoom dañ ne nit ñi demuñ ci sunna doo leen dégg man kenn du ci wax dañ naan wacc leen foofu rek ñu ne fa di wax waaye xam nañ ne mbir mi mu ngi leer ci boppi nit ñi waaw looloo waral fi mu toll ni kenn ku ci nekk la nga jël ne mooy lii mooy sama kër maam xar nga ci sa tànk tubóy waaw parce que da nga daan dégg ñu ni nangam jii di amul tànki gannaaw tànki kanam la yor loolu ay wax la fi mu ne nii de moom ndax da ngay xam koo xam ne nii da caa nekkoon jógee ci kon léegi bu ñu ne loolu moo xamul tànki gannaaw tànki kanam la am loolu moom ay wax la rek waaw gise coow li bëri dëgg yëf yi xam na effet bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah mbokk mi sa tontu bi dal na wallahi man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun waaw man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun wallahi am na solo ñoom de dañuy font de ñëw ci biir islam créé fi yoon woo xam ne nii maanaam boo bàyyee yoon wa rek yow da ngay génnaale ci islam loolu fan la amee loolu fan la mën a nekkee mais xam nga loolu moom li koy gàllankoor ci Sénégal bi li tax ñi muñ ko jubal dëgg-dëgg ba di ko wax ca kaw heure bu nekk mooy li ma ko waxee léegi Serigne Touba wér na ne jàppoon na tariqa tijaan te it wér na ne bàyyi na ko léegi wax naa ne am na tappalekat yoo xam ne nag boo waxee dañu naan
sëriñ bi ñaari wirde yëpp la yoroon loolu mënul nekk ci tariqa tijaan moo nanguwul loolu tariqa bi dafa am sartaam sarta yooyu nag ñoom ñoo ko bind mu nekk seen sarta mooy ku ko jàpp doo ko booleeg beneen wirda bal wirda wu mu la fekkoon nga yor ko sax danga koy bàyyi te laa sakka sëriñ Tuubaa moom dafa ñëw ak tariqa boppam am wirda boppam kon moom bu bàyyiwul tariqa bi moom ci ñoom niñ ko tëggee mooy tariqa bi da koy bàyyi léegi nag ñoom dañuy mën a tontu quoi faw ñu tontu ñi mooy Sëriñ Tuubaa kon ci lan la faatu moom comme ñoom seen tariqa bi ñu ne ku ko jàpp bàyyi ko rek faw nga di balaa ngay dee nekk kiy yéeféer léegi nañ ñu tontu Sëriñ Tuubaa ci lu mu faatu ñoom ñooy tontu de bii moom yoonu salafit yi nekk ci ñoom ñoo koy tontu ñoom tijaani dañuy font rek yal na yàlla sàmm ñi yal na yàlla sàmm ñi yal na yàlla musal ñi ci lépp luy biddaa ak bànqasu biddaa yal na yàlla saxal ñi islam saxal ñi ci sunna